أمتي وارحم بأمتي واستر لا واجبرا عربي الله. السلام عليكم. mais imaginez que jour bi muy génn àdduna noonu alxames bi mu xëyee à 8h man la woolu pour ma ñëw mais ba may dem du xalaatuma ni dafa dara bon donc dama ni yàlla ma ci boole waaw ma ñëw donc ba lii am mais xam nga mbir dina am c'est-à-dire yow daf lay dépasser ba doo xam looy wax wala nooy def parce que man mi gis sëñ Pape Malick ma ni non c'est pas possible. sëñ Habib xam nga gis nga demu sëñ Pape man benn fee laa ci gën a retenir gis nga relation bi nekk ci doom bu jigéen ak baayam xam nga relation boobu yow yàlla dénku la ci lu dul ñaar mu amoon benn complicité seen biir bu kenn mënula wax xoolal tey mais ñoom bi seen papa di génn àdduna ñi ngi taxaw mais li ma frappé mooy xam nga jigéen lu mel noonu su amee da ngay gis mu perdre les pédales complètement mais tey jii macha allah ñoom ñëpp ko muy ñoom di seen yaay dañ ni cocc. ci minute yu gàtt rek benn rajo joxe xibaar bi mu betti ñu bari ñëpp jaxasoo te amuñu woon source boo xamante ni dinañ ko mën a confirmer wala ñu affirmer ko kon nag am na lu xew message yi di daw appel yi di daw nit ñi jaxasoo ku ne nekk ni xaaral ma woo ka ma gën a jege heure baa ngi dem nit ñaa ngi jaxasoo ñu toogaat tuuti appel yi gën a bari ci téléphone yi dégguñu benn kilifa bu réagir ñëpp di dute naan am naam amul Tiwaawan commencé bari nit waaye ñu teg ci minute yu gàtt rajo yi ak télévision yi dëggal ko donte kilifa yi àddooguñ ci mu mel ni ki sëriñ Papa Malick Sy caatu sëriñ Babacar Sy nekkoon porte-parole sëriñ Babacar Sy Mansour ñu ne gédd na àddina mu nekkoon lu tiis suba googu jant Ndakaaru joxe woon taw mujj gi mu joxe niis jant ba di dawal ñu dem xool. moo nekk nii ñu ngi nii si Fann Pape Malick Sy bu sëriñ Babacar Sy dëddu na tey muy lu rëy ci njaboot Cheikh Seydi Hadji Malick waaye nag inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun mi ngi nii di waaj a départ tabaaraka jëme ci dëkk waaw pexe amul tabarakallah mi ngi tabarakallah jërëjëf ngeen gisandoo ko ñu ngi noonu di départ fas yéene ñëw ci waawan tabarakallah mbir maa ngi nii ñu ngi nii Fann seen mbokk seen xarit Serigne Adi Sy doon leen ko jàllale di njaboot kon mi ngi noonu yéen a ko gisandoo ngeen am quelques informations kenn desul ak fi jamono toll waaye kenn desul kenn xajul ci hôpital bi du nag dee mooy daaneelam kon tabarakallah moom lii la gisoon tey la am 40e jour tey tombeek 40e jour ay Serigne Alioune Sall Sofeetu kon tabarakallah mbir maa ngoog yàlla na ko way juróom ba teeru Serigne Babacar Sy yàlla na ko maamam nga teeru Cheikh Seydi Hadji Malick ak i njabootam ak i baayam di ko jaale suñu way jur ba suñu soppe suñu Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général de la Tijaaniya ñàkk na xaritam ñàkk na soppeem ñàkk na partenaire am mais ñàkk na léppam di ko jaale Hadji Malick
monsieur Abdoulaye Sy Anta Dabakh suñu sopp ba suñu xarit ba di ko jaale njaboot gi yëpp macha allah. kon maa yooyu ñu ni ñi ñaa ngi dem Tiwaawan ñii ni koor bi mi ngi Tiwaawan ci moment yooyu ñii ni koor bi mi ngi Dakar ci suñu gëstu yu mujj nekke koor bi mi ngi Dakar ñun nag dawal nañ dem Tiwaawan jàpp nañ ni mënuñu woon xaar te ñemewuñu wax mukk li xew lan la ku ñu laaj dañuy jàpp suñu ñàmbur rek ndax déggaguñu benn kilifa wax ci waaye nag jël nañ péage bi ba àgg ba ca digg ba ñu déggu benn rajo bu mag ñu dajeek Papa Doudou Kenn Mbay muy def témoignage ci Serigne Papa Malick Sy boobu la ñuy doog a am courage xam ne góor gi dem na ci la ñuy doog a bind alhamdulillah jubal nañ dem Tiwaawan rajo yi nag réew mi yëpp statut yi télévision yi ñëpp a ngi waxtaane xew-xew boobu nga xamante ni wàcc na te tiis na ci góor gi nga xamante ni génn na àddina ñu dawalaat tuuti xool lan la ñuy amaat agsi nañu Tiwaawan bi benn waxtu jotee ba tegal ay minutes yu gàtt ñu ngi fekk ci Tiwaawan ci na mu dalee ak i njabootam ci moment boobu fu na nekk nit jugee na fa ñëw taxaw buntu kër Serigne Babacar information yi xaw naa jaxasoo am nañu jàpp ni Serigne Papa Malick Sy agsi na Tiwaawan fekk na moment boobu mu ngi jugee hôpital Fann ànd ak benn cortège bu njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ci ñi fi jotoon a nekk taxawu war a jubal si Tiwaawan ñu ngi seen Serigne Mansour Sy Djamil sans protocole muy dox kenn àndut ak moom muy dugg ak génn ñëpp journalistes yi yëpp commencé dëgmal Tiwaawan taalibe yi ñëw benn waxtu jot na ba tegal fanweeri minute ak juróom naaj baa ngi tàng kenn sentiratul naaj ñëpp a ngi sëngeem doon déglu lan mooy xew ak kilifa yi lan lañuy wax ba tey kenn mënul woon wax lan la exact ak fan lan war a dem ñu dawalaat tuuti xool ci diggante bu gàtt tisbaar jot na Tiwaawan di gën a dajale mbooloo juma Serigne Babacar Sy fees na ñu ngi julli tisbaar ñi ngi julli ci tali bi am nañ information bu leer ni koor bi déparé na Dakar mu ngi agsi Tiwaawan ginnaaw buñ julli tisbaar ba pare ñu ngi wazifa comme ni ñu koy defalee magu tariqa bi ak mbokk yi nga xamante ni ñoo fi nekk ñëpp ngi ànd ak dal di ñaan te déggaguñu woon loo xamante ni mën nga cee takk ba wax yenn information yi yu leer a leer ñu ànd ak nag suñu dal te tey di diglu kilifa yi lan lañuy waajal mu mel ni julli leen tisbaar ba pare kilifa yaa ngi joxe ay dog ñu ngi jàng kaamil bi ci biir jumaa Serigne Babacar ñu ngi ñaan
ci waxtu yooyu sëriñ Mansour Sy Djamil mu ngi ànd ak sëriñ Mansour Sy Dabakh ak seen Cheikh Ahmada Tidiane Mansour ñu ngi nekk ci juma sëriñ Babacar ànd ak mbokki taalibe yi muqaddam yi ak imaam yi ñu ngi ànd ak mbooloo mi yëpp di ñaan boole kook ay orientation pour dalal xel yëpp le temps koor bi agsi 15 heures mu ngi waajo jot Tiwaawan ngi gën a fees foo sànni sa bët mbooloo nga fa taxaw mu nekk ay ndaw ay jigéen ay mag ci naaj bu tàng ci moment yooyu nag police baa ngi def liggéeyam ci jamonoy mbas la nekkoon waaye nit ñi am na lu jóge ci ñoom 15 heures mu ngi jot si sëriñ Papa Malick Sy agsi na Tiwaawan waaye buntu kër sëriñ Babacar bi ñëpp jaabaroon ni fa lañ koy jaarale ci buntu bu mag bi ndax mbooloo mu bari mu fa nekk ñu dévier jaar ci ginnaaw ci beneen bunt bi ci la kilifa yi ak seendoo nag alxalifa sëriñ Babacar Sy Mansour àndaat ak rakkam yépp ak njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick ñëpp ñu ngi ci biir kër sëriñ Babacar Sy ñu ngi waajal sëriñ Papa Malick Sy boole kook ay dog ak ay ñaan Tiwaawan nag jamono jooju mu ngi xat foo sànni sa bët mbooloo mu fa taxaw waaye xol yépp tiis na ba tey plateau télévision yaa ngi bëri rajo yaa ngi def direct internet bi image yu sëriñ Papa Malick Sy mu ngi jàll ñëpp sëngeem partout ci àddina bi ñu doog a gëm na sëriñ Papa Malick Sy mi génn na àddina waaye ñu seen ay ñaari doomam yu jigéen ñoom ñu ngi jubal directement ca moselle sëriñ Cheikh kon nag am nañ confirmation ni foofu lañ ko war a denc ñëwaat ak yéen ci loolu 16 heures jot na Tiwaawan mi ngi gën a feesaat ñii ñi ngi nekk juma sëriñ Babacar waaye ñële nekk moselle sëriñ Cheikh Ahmada Tijani Al Maktoum ñaari doomam àgg nan fa ñoom dugg nan ñu ngi leen seen ñu ngi dëgër sol seeni yére yu yiw dugg def la ñuy def ñoom it ñi ngi xaar ñoo war a jóge ca juma sëriñ Babacar ndax am nañ confirmation ni bu ñu jullee tàkkusaan ba pare lan war a waajal sëriñ Papa Malick Sy mu mel ni tàkkusaan jot na ci diggante bi ñiy julli ci jumaa ji julli fa kilifa ya nekk ca kër ga ak na Tiwaawan xatee ñoom ñu julli foofu waaye nag julli nañ tàkkusaan ba pare dafa mel ni nit ñi am na lu nekk ci seen dënn lu tiis ñëpp a ngi génn ñu duggoon ci jàkka ji ñëpp a génn war a ñëw taxaw am na luy xew diggante 17h15 jàpp 17h40 ak na Tiwaawan xatee niis tuut am na mouvement bu am buntu kër Serigne Babacar Sy dafa mel ni Serigne Papa Malick Sy lañu war a génne war ko andi ci buntu jumaa ji te diggante bi matul 30 mètres waaye mu xatoon lool njabootu maam Cheikh Seydil Hadji Malick yëpp ngi ànd wër ko ñu ngi war a génn mbooloo mi tamit ngi taxaw waaye police ngi def liggéeyam pour foofu mën a yaatu waaye da doon mitti lool waaye fexe nañ ba indi Serigne Papa Malick Sy ci buntu jumaa ji xol yépp sëngeem ñu mujj gi nag alxalifa
dalal nit ñi ak lam leen wax kii soxlawul lii tey ci buuxante ndax nit ku daloon la mu fexe nag ba dalal ñëpp kon dafa mel ni nit ñi ngi taxaw ñu ngi waajal sëriñ Papa Malick Sy Al Khalifa jël na kàddu sëriñ Babacar Sy Mansour Papa Doudou kenn may moom it mu ngi koy jottali. ndax ñëppay rek nit nag bu reetaane xaratul diisatul jaaxleetul moom bokk na ci ñi koy def wa tabaarakallah magat ñi ko jiitu yi noonu lañu meloon doore ko ci Serigne Mansour Serigne Moustapha Sy Serigne Cheikh Ahmad Tijani Serigne Abdoul Aziz ñoom ñëpp noonu lañu meloon ku toog ak ñoom yomb waaye ku toog ak ñoom doo bëgg def loolu mooy seen ji loolu mooy baax nit teraanga ak ku ko yëg la bëgg ñoom teraanga lañu amoon ak yëg nit ñi xam ni yàlla bëgg na ku ko yëgal nit ndax dañu wax ni alxalqu kulluhum iyaalullaah kon nag bu yëg leen ndax yàlla yëg la dañu wax ni kerey jaboot ku ca bët ni doon ci yaa buub kon teraanga yàlla ku ci bët yëgal ko jabootam bi ñun ñëpp ci jaboot bi lañu bokk wa tabaarakallah sëriñ Abdu nag sëriñ Pape Sy nag wa tabaarakallah moom li fi passé rek a yem kenn mënu koo wax ba mu jeex sëriñ Abdoul Aziz radiyallahu anhu ba léegi nit ñaa koy jaar ci njaaram kañ lay jeex jaar na ñu jaar sëñ Mansour jeexul ñu teg ca sëriñ Cheikh jeexagul ñu teg ca sëriñ Abdou jeexagul ñu teg ci Pam Mañ kañ lay jeex kenn xamul teg ci Sidi Ahmad Sy kenn xamul kañ lay jeex ñu ngi beesal njaal yooyu yëpp di leen ñaan kër ji ñu wàññi ko kër ji ñu wàññi ko kii diiroo ak jëkkante ak buuxante soxlaatu ko li mu soxla ni allahumma ba yàlla wuy la loolu la soxla fii loolu lañ ko yéene loolu lañu bëgg ku ko ko defal waaye kenn ku ci nekk nag may diw wut daay wut jegeñe loolu yéen ñëpp jege ngeen ba noppi ku bokk kay ak ku nekk du benn nit mën na nekk ci loo xam ni bokkute waaye nit lu mu bokk nekk ca yéen a ngi ci biir bàyyi leen ko xel sutural leen ko kii mooy seen dernier jataay ak moom ba aljanna ñu dajawaat kon ñu sutural ko yaru yiw teey kenn ku ci nekk ci fi nga taxaw bu ñu leen woon boo yëngoo dee boo waxee dee kenn du dégg sabar kon nag na ñëpp nopp te ñëpp dal kenn ku ci nekk wala ba tikkul jublu penk kenn ku ne xam nga penk bi na ñëpp jublu penk bismillah ñu ñaanal ko dama ñaan nit ñi Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz nii sama yaakaar foor na ci moom lool ma wóolu ko lool bëgg mu ñëw ñaanal fa tabaarakallah bismillah bu ëppee selmal leen bu matul mottali leen
فكيف من آمنوا بالله رسوله فكيف من آمنوا بالله رسوله فكيف من آمنوا بالله رسوله فكيف mu mel ni kon waajal nan ñaanal nan Serigne Papa Malick Sy 18h presque jot na ndax li fa jotoon a xew ci retardement ak mbooloo mu takku waaye ñu ngi war a jóge juma Serigne Babacar wala dem mausolée Serigne Cheikh yow mi ko doon dox sax mën nga koo dox 2 minutes waaye Tiwaawan bu xat oto ba def na ca presque 30 minutes wala lu ko ëpp ñu doxoon ñoo fa jiitu oto ba ñu ñëw nag fekk fa mbooloo mu takku ñëpp sëngéem waaye nag ñëpp dem di ko gunge di ko ñaanal agsi nañ fa bi 6 heures tegalee minutes yu gàtt mbokk yaa ngi dugg ci biir fi ñu denc Serigne Cheikh ngir waajal ko ñëpp a ngi koy xàllar pour mu jàll moom Serigne Papa Malick Sy ci kor bi yaay bi ñu ngi ci quartier Ndiandaxum gaa ñiy gaare seen oto ñiy gaare seen oto ñii taxaw ci kaw oto yi ñii taxaw ci kaw seen terrasse waaye am na lu leen tënk ba seen làmmiñ mënatul dara seen bët rek lañ yore di xool ndax mënuñu woon wax ñu ngi denc Serigne Papa Malick Sy waaye booy xool jant baa ngi dugg mu ànd ak kooku li nga xamante ni moo nekkoon caatu Serigne Babacar boobu li nga xamante ni boo ko daan xool da ngay gis ci moom benn élégance dafa mel ni dootuñu ko gisati denc nan ko waaye denc nan ko nit ñi toog di def ay ñaan alxalifa génnagul ba ginnaaw timis moo laa mu am fa ñi su nag nit ñi commencé génn nànk waaye kilifa yi kenn génnul ña nga ca biir mu mel ni yooyu bokkoon na ci ñu gën a jàpp ci 2020 bi mu nekkoon génn àddina Serigne Papa Malick Sy waaye nag ñu sant yàlla comme yonent bi fi jóge Seydina Cheikh borom tariix bi fi nekk jóge fi ay maamam ak ay magam ay baayam foofu lañ ko teg mu mën oyof di ñaan yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci barkeem te dafa mel ni moom préparé woon na bis bi Serigne Papa Malick Sy loo ñu waxoon maam. yàlla du fi jóg mu tabarakallahu loolu nag la dogal ci ñëpp moom fu sa mission jeex ci kaw suuf nga dem ci bàmmeel sa mission jeex nga dem ci bàmmeel sëñ Cheikh Tidiane Sy dama daan wax ni bu ma gisee nit ñi xëccoo ay terrain rek daf may jàpp parce que terrain dëgg-dëgg yi xëccoo woon ko te mooy bàmmeel. gis nga yàlla daal dan ma wax lu benn nit wax bi mu génnee àdduna ndeysaan dafa reelu mais en même temps dafay renseigner ci lu bëri ndax ñu ni benn waaye dafa ni non moom dem gi sax jaaxalu ko mais muy li ko jaaxal mooy nu nit mën a tiime sëñ Pape Malick jël suuf di ko sotti ci kaw waaw ma ni ko mais gis nga moo lay wan ne gis nga yàlla dara safu ko waaw c'est-à-dire yàlla moom logique am du ci dañ bon mais loolu tamit ma ne ko waaw mais ay baayam ak i maamam
rëccuñu ci loolu ak ay kilifaam donc moom tamit du ci rëcc waaw mais daal fa tabaarakallaahu daal nit ku yàlla baaxee woon la mu xamoon boppam xam fi muy teg tànkam xamit la muy def parce que nee naa leen latewul woon doo ku ko xam ni te pourtant da doon génn di doxi soxlaam waaw mais philosophie Serigne Cheikh bi muy wax que ni farata yàggul nee na soo amee sa farata demal doxi ko soo paree dellul sa kër toog jàpp sa ñàmb et il me disait souvent aussi ni ma ak nit ku la yàlla mën a booleel mu ni ma da ngay fexe ba seen ni wax bu mu bëri détail ndax mu ni ma détail yi dafay yàq relation di leen wax farata rek su farata ji jeexee na ku nekk dem sa yoon donc ñun liñ daan li nu proché woon nga xam ni on était tout le temps ensemble mais farata rek la ñuy wax doo fa nekk di wax détail ay naan ay yëfi détail ak ay réew mi na déedéet non farata daal ngeen di wax su paree après mu dem bon nga def et puis nag yàlla defaloon ko benn yitte boo xam ni li ma ne gis nga répertoire téléphonique am ku mu toog une semaine te déggu la dina jël téléphone am seet ba xam ci lan nga nekk ba tax a déggul non yitte boobu la ko yàlla defaloon waaw da daan toppatoo ñi mu am waaw su la déggul moo lay woo dox et puis nee naa leen lu rare ci kilifa Sénégal tey jii nga woo ko jotuloo ko mu ñëw gis appel il te rappelle non c'est-à-dire moom loolu moom c'était automatique waaw parce que pour moom da ngeen ko seex moo tax nga woo ko donc daf lay rap kooku fa tabarakallahu yal na yàlla fayal ñu ko. mais dama gis ku bëgg njaboot. damay gis ñaari sangamu jigéen yi. du leen bàyyi gannaaw. waaw da leen man tam loolu mooy sama question personnelle parce que dama ko doon seetlu. ñaari sangamu jigéen yooyu. nga xamante ni des fois bu cérémonie yi amee tax ñu ànd ak ñoom. pas mal ak njaboot. waaw gaa nag moom loolu moom xam naa aussi amour bi ay parents amoon ci moom rek la amoon ci njabootam. tu vois. alors et puis daf daan wax bu am solo mu ni gis nga kër nee na góor la nu sant mu daw wuti dépense mais nee na leer nag jigéen a koy indi ci kër donc vraiment il a encadré ses enfants jàngal na leen lanu war a jàng ñu xam lanu war a jëflanteeg seen i mbokkit mu tàggat leen ci nàmpal leen ci xam nga damay wax souvent ni sëñ Habib xam nga gis nga demu sëñ Pape man benn fee laa ci gën a retenir gis nga relation bi nekk ci doom bu jigéen ak baayam xam nga relation boobu yow yàlla dénku la ci lu dul ñaar mu amoon benn complicité seen biir bu kenn mënula wax xoolal tey mais ñoom bi seen papa di génn àdduna ñi ngi taxaw mais li ma frappé mooy xam nga jigéen lu mel noonu su amee da ngay gis mu perdre les pédales complètement mais tey jii macha allah ñoom ñëpp ko muy ñoom di seen yaay dañ ni cocc mel ni dara xewul ànd ak dignité boo xam ni mais gëm yàlla xam ni lu yàlla dogal la. xëy su doon ñeneen na nga dégg nit ñi yooxu wooy daw fii ga sëñ Pape yàlla dogal na génn na àdduna ba nu wàcce ko te waa kër gi ci seen bopp yëguñu ko ñu nekk ci kër ga di fa kii personnel beeg ñooñu xamuñu sax li xew. amul càmbar non amul càmbar déggoo ko kenn yooxu déggoo kenn non loolu ci ay jigéen c'est pas facile hein. Non c'est pas facile surtout nga perdre ku mel noonu koo xam ne xam nga fekkoon dafa feebar sax ngay comme ni ol di wax nga koy ragal toog di xalaat naan xëy na day dem tey wala suba ak yooyu mais ko xam dara li yàlla dogal na ko mu demee ci condition yooyu mais nga am nag dignité ak personnalité dund ko loolu waaw mais c'est pas facile hein non c'est pas facile mais alhamdulilah mais loolu yëpp da ngay xam ni yar bu mu def ci ñoom la. tu vois et que lu mel noonu waajaloo la na xamoon nañ que ni bis dina ñëw loolu ni muy dale ñëpp mu dal ko
tu vois donc mu waajal ci njabootam te ndeysaan def ma wax nee na defe naa ni su ma juumul Alburi Njaay buur ba Jolof nee na ci jamono boobu seen Cheikh Ndaw la nee na daf daan def chaque mois mu def benn mandat yónnee ko Serigne Cheikh mais daf ko daan def nag anonymement kenn daawul xam kan ba sëñ Babacar daal ni sëñ Cheikh mais il faut nga def yitte parce que ki lay yónnee lii te xamuloo kan la kañ nee na ñu koy topp di ko topp ba xam ni moom la ndeysaan xam nga mag ñeeg ni seen baax rek mais nee na bi sëñ Cheikh demee seetu ko ñuy waxtaan nee na benn conseil rek la ko jox daf ni ko doom li ma lay xamal daal mooy na sa yaakaar ci yàlla ëpp sa yaakaar ci sa baay ni ko ndax bis dina ñëw ñu la sa baay nekkatu fi te yàllaa la kulli xaal kenn du la wax ni nekkatu fi xam nga gis nga ñoom principe yooyu philosophie boobu falsafa boobu ci la ñu dund xam ko mais ba moo tax finalement comme il disait bon su waxee Serigne Cheikh mu ne ko mais la mort n'existe pas hein tu vois processus de réintégration la rek qui permet à l'âme de retrouver le monde des lumières donc moom loolu la mësoon a gëm dund ko et puis voilà bi mu ñëwee ci moom it nangu na ko njabootam fa tabarakallahu nangu nan ko xam ni tamit loolu logique gu dund la waaw parce que li sëñ Babacar daan wax ni ku ko bañ a def bul juddu waaye ku ko def ala kulli xaal seulement nag nit it dina demee noo xam ni soo sañoon nit mu toog fi ba ca kanam a kanam waaw mais comme je dis souvent Sénégal dañ dul xàmmee dund gu yaatu ak dund gu gudd sa dund mën na gudd te du yaatu c'est-à-dire quand je dis dund gu yaatu mooy dund goo xam ni même soo fi nekkul bàyyi nga fi ay principe ak yoo xam ni ay génération mën nañ ci dund mais kooku nit mën na dund 20 ans sax def ko comme nit mën na dund 100 ans te defoo fi dara loo xam ne dina jëriñ nit waaw kon vraiment daal ñi ngi sant bu baax encore di ñaan yàlla tax ñu ci barkeem yàlla yéege ko ci barzaqu mag ña te dama ni ku gis fanu ko tëddal ci ginnaaw Serigne Cheikh nga xam ni constance bi ma doon wax rek moo am solo waaw parce que tey jii ñu bëri xëy na ba mu génnee àdduna soo leen laajoon wax fu ñu ko war a def dañ naan la ñu yóbbu ko ci baayam waaw mais xam ni gis nga dama leen ni mag ñi dañu dangereux ñi ngi ci biir bàmmeel waaye li Serigne Cheikh di wax ni demuñu fenn de may leen mais Serigne Cheikh ak responsabilité bi ko sëñ Babacar joxoon ci Pape Malick may leen mais ñemewul Serigne Pape Malick di ñëw barzaq te jaarul ci loxoom mu tegaat ko ci loxo sëñ Babacar moo tax ñu tëral ko fi ñu ko tëral ci ginnaawam ndax suñ ko yóbboon fa leen moo tax bi mu kiyee foofu leen ko yóbbu joxaat ko Serigne Cheikh nag Serigne Cheikh à lui nag de le transmettre à son papa wallaay ñu matali coloré boobu te ndeysaan benn keroog ci fanu dëj bi am na benn waay bu ñëw di fa jaale si mais mu nettali fa benn gént bu benn soxna gént avant bis bi sëñ Pape Malick di génn àdduna mu ni dafa gént nee na ci guddi nee na ñu ni sëñ Pape Malick dafa génn àdduna donc moom bi mu xëyee ci la dégg ni sëñ Pape Malick génn àdduna nee na mu gént mais nee na bi mu ko géntee ñu ni dafa kii nee na Serigne Cheikh taxaw nii ak Serigne Abdou nee na Serigne Cheikh naan ko maa koy teeru nee na Serigne Abdou nii ko maa koy teeru nee na ñoom ñaar fi ñuy waxee sëñ Babacar génn nee na ni sëñ Pape ñëwal fii moo dàq xam nga donc mag ñi demuñu fenn de ñun ñoo leen gisul rek waaye ñi ngi ci sunu biir kon yàlla na yàlla tax ñu ci seen barke yàlla jàppale leen ci wàllu liggéey bi wax dëgg yàlla it parce que yéen a ngi ci bay seen waar te yii yëpp rek bëgg nit ñi ndax dama ni ay nit lañ ñoo xam ni dañ leen di war di waxtaane pour ñuy servir d'exemple ndax tey suñu réew dem nañ ba nit ñi repère amatu fi nit ñi xamatuñ fu ñu jëm te yëpp dara alalu àdduna rek xërti ji te amul solo donc fa tabarakallahu ñi ngi leen ci encouragé bu baax di ñaan yàlla mu gën leen a taxawu yàlla jàppale nu ba li fi mag ñi bàyyi
ñu jéem a seet rek naka lañ koy mën a tasaare ba ku ci mën a jëriñu rek jëriñoo ko ndax ñoom seen dund lépp njëriñ la waaw lépp njëriñ la waaw donc ku mel noonu nag soo ko amee da ngay fexe ba soo mënula mel ni moom it ngay roy ci moom ba tuuti boog sax ndax soo ko defee rek ndax dañ ni 360 vertu yii yonent bi am mais xanaa nag képp kuy jullit war nga mën a góorgóorlu ba xanaa benn sax nga am ko ci te comme ku ci am benn sax dugg aljana nag loolu nag war nañ mën a góorgóorlu nag waaw du lu yomb nag parce que tamit jikko moom dafa lu nit di suuxat ci boppam la di ko dundal waaye soo ciy góorgóorloo rek tamit yàlla jàppale la ci waaw parce que li Serigne Cheikh di wax ni yàlla kay ki tëdd deful dara ko jaaxal waaye kii def yitte mais kooku loolu nekk yàlla fekkati la ci kon yal na yàlla jàppale ñu yàlla taxaw na ci barke mag ñi suturaal ñu ba nu mottali yéene yëpp incha allah ci darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak barke maam ñu baaxee ñu ngi leen di sant bu baax jërëjëf. asalaamualeykum. kii mooy caatu baayam di portu parolu këri gi Sëriñ Pam Malick Sy sa njaboot gaa ngi nii. kii mooy caatu baayam waaw di portu